bay sa liggéey jàmbaar la woon fitam warey mu maandoon Sëriñ Omar la wóoloon defoon ko Xaadimu Rasuul ma Ibra Géey la Seex Omar wóolu mu ñëw mu naa ko mbir maa la joxoon laa soxla ngir damay daje Xaadim Rasuul mu génne mbir ma jox ko mu dimbalaan mu waaje ko jug tàggatoog moom dénku go keroog la dem jinaani bil Sëriñ Mandiaye mu faalemin ne Yàlla may ko cër ya gën moo nekkaloon Sëriñ Asan Tuubaa dëkkub Xaadim Rasuul moo nangu woon te dib labib moo jëf ndigal la dibu abib Sëriñ bana ko yaay adib Tuubaay sa kër am nga wusul Sëriñ Mandiaye Mbay la Sëriñ Bamba waxoon ne sabu sëriñ moo di Omar moo yor sa añ demal jëfal ko bay sa tool mu dem jëfal Seyxi Omar ba am fa moom ngërëm lu wer mu fay ko añ bu neex te ñor seexal ko far mu fer ca teel Sëriñ Musaa Caama Dimbar moo demaloon Sëriñ Omar Jolof dajeeg gaynde yu ngar teewun mu gis Xaadim Rasuul keroog la waaxu gëdd leen ne leen dana doxu rombu leen ku Seexu Omar yónni ci yéen mu jëm ca daam deesu ko seel njaloor ya ñoo jug dal di daw ngir ban gisee Musaa di ñëw lañ xam ne mbar mi du mu ndaw ñu fëx di saf ñaari sulñeel Sëriñ Madun Caam mës la dem fenn du topp abu dërëm Sëriñ Omar la defu xëyam ba am ngërëm te am wusul Seyxi Omar waaj na di war ne nañ ma yu du gën ma war maam Ibra kenn daan ne Omar sa gën na ngi maa gën a njool keroog la sëgg Seex Omar far def ko gën dal di war naa ko keroog siraat mu tar ma doo fa aw raw nga ca teel Seex Moodu Mbaa Fay wàlliyu wu mag wa nekkoon Mbaa Fayu te am wilaayu góora yu Omar la daa bayali tool dib taalibeem bu ràññiku te aw ndigal te topp ko bam xëy gërëm ko yewwi go seexal ko far mu am ngeneel Seexil Kabir Jóob ba gëmoon Sëriñ Omar te dëggaloon ku sopp Seex Omar la woon sopp ko moo war ngir Rasuul jàmbaar ja Moodu Mbay Jawar Baay Abdu Gey ma jeex ci ngor ñi ñépp Seydina Omar moo leen xamal Xaadim Rasuul defar nga mbay ma sant ñang ak way juram maam Ibra ñang jàmbaar jabaay Aliyu ñang yaa tax ñu xam Xaadim Rasuul Sëriñ ba Seex Sambak Jabeel ma teexe moor maram nga xool Mbay Caam sayar ndaag ñi ca teel nga leen xamal Xaadim Rasuul Saaliwu Kawlax gëm na la Baay Gumba Caam doyloo na la ma jëng maram wóolu na la yow lan defoon Xaadim Rasuul yaa ajaban Seex Babakar Jóob ba gëmoon Sëriñ Omar ba jox ko Seex Jóob faama far teg cay dërëm yu takku lool bàyyi xoole Seex Mbay Njool mu baax Mor Cuun mu baax mandak mu baax tibal nga leen lu feesi taax ci ndab bi Xaadimu Rasuul